murid yi ngi nii di xewlu wax dëgg yàlla kontaan nañ kon luñ def luñ rek ñëw wan leen ne màggal gi tubaarkàlla soxna yaa ngi nii ba léegi ñibbeekuñu ñoom ñëpp a ngi nii jëwriñ yaa ngi nii di xewlu lépp ala daw me na muy bésub sëñ Fallou Mbacke Pape Diouf jërëma Pape Diouf rumal ma fële kële mooy Pape Diouf daa bokk ci télé bi ba pare du wax moo sol lu weex rek weer yi Pape Diouf waaw dañ la doon nuyu Pape Diouf wokkal ma kooku mi ngi nii léegi daa bàyyi télé bi te ci télé bi la bokk mooy Pape Diouf mooy borom weer yee sol lu weex li sama jarbaat la maa nga ne le zumal ma ko waaw jërëjëf ñoom ñëpp a ngi nii ñoom jëwriñ tubaarkàlla ñu ngi def yëfi murit dëgg nag xew ay dajee am ay xewlukat yéen xewlukat yi da leen ñëw chaque jeudi sinon émission direct bi da ngeen koy dégg yéen xewlukat yi ñëw tey da leen ñëw chaque alxames su ngeen manqué da ngeen dégg seen bopp ci télé ba xéewal man maa ko wax yéen xewlu maan yi daf ci am ay xewlu maan jërëjëf kon nag yàlla na yàlla xeeb dolli sëriñ a ngi noonu mooy borom weeri gucc yi mi ngi nii ndeysaan day soog a teewe di xewlu moo joxe weeri gucc yi may yëgal démb ba ñëpp a ngi nii waaye de toirkala sigi leen xewlu ay xewlukat ngeen sigi leen waa on ngi noonu samay booy ay jàmbaar dëgg nag ay dóorkati waar barke sëñ Tuubaa doxuñu daray caaxaan xewlukat yu mag yaa ngi nii yegsil ni ñoom ñoo yor wàllu xasaayit gi ñu ngi nii kuréel gaa ngi nii noonu ñuy kuréelee noonu la ñuy xewloo murit dëgg yaa ngi nii waaw xewlukat yu mag yi wax dëgg yàlla Baye Mbaye nga ne la Baye Mbaye ja bésub sëñ Fallu bi nag gis nañ lépp nga yor wàllu basang geeg lépp di liggéeyal sëñ Tuubaa ay ca bés bi tey noo ko gisee joxal jëwriñ mo waaw bismillah Mbaye ja joxal sëñ Bamba ki ñu bismillah rek waaw bis bi daal bëgg nañ bu baax waaw jàng nañ fi alxuraan jàng fi xasida lépp yàlla na ko sunu borom nangu te ful ko te jotale ci Cheikh Mamadou Fallilou waaw ñu ngi siyaar bokk taal bi yëpp ak bokk jurit yëpp waaw di ñaan ñu fekk ko ay déwén yi déwén ci barkeb Cheikh Mamadou Fallilou Mbacké waaw lépp lu fi waay ñaan rek yàlla na ko sunu borom nangu barkeb xasaayid yi ak sa jërëjëf amin jëwriñ Baye Dia amin ñu ngi bëgg ñoom ñëpp a ngi nii ndeysaan fële ñoom Talla Sylla Bas Ndiaye ñee ñëpp ay xewlukat lañu Bas Ndiaye nga ne le Dame Sylla tubaarkàlla mu ngi koy ku wax juum dañoo mën mbir mi ah boolu jëwriñ yi de moom tubaarkàlla jëwriñ yi de ñu ngi deuxième round waaw jeeg jaa nga ne ay round man rek mooy wuyul yow bés sëñ Fall bi non da nga ci wax bul def ni yow ay waay fo waay nii dara du daaba nangu na bu daaba nangu rek yow dara métteetut du daaba nee na waaw kon mbir mi nee na waaw waa jëwriñ yi daa mel ne tubaarkàlla de ah bismillah ah kon mu ñëwaat wala baax na ni ay ca jox leen ñi yow waa côté bii ah xewlukat yu mag a fi ñëw tey barki Seera Fall waaw am na ñu ma xàmmee de ci xewlu maan yi nga naan ma kanak tey ji laal kon duñ def lu ñëw dellu ci waañ wa Gambie kaa ñu lijjantu ñu reere duñ topp caméra bi ba duñu reer Mara ñëw leen nii boolu technicien bi Mara boolu technicien bi Gambie reer agut ak góor a Gambie man bool baa ngi nii ba léegi yaa ngi yow la boolu technicien yi la wala palaat non palaat bu ñu reeree ñoom non loolu tubb ko teg ko ne man reeraguma tubb ko teg ko noonu ma di ko xool defal ma ci pomme de terre defal ma ci yàpp gaay waaw kii kana yow it kan moo yor bool bi waaw waxuma li waay borom bool bi dimbali ma yow ñeneen ngeen may leen waaw def ci pomme de terre daf ci morceau yàpp ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi ump kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom Big Deal in the house abonné leen